koy wane moo tax ñu ñëw ba ci kaaba gi wan mbokk jullit yëpp nit ñi ngi ci kaaba gi ba nu demee Madina wan nañ leen ni ñu ngi ci Seydina Muhammad waaye bi ñu ñëwee ci kaaba gi wan nañ leen ni ñu ngi ci kaaba gi ku xool vidéo bi yàlla yàlla defar sa lépp yàlla yàlla defar sunu mbiru at sunu mbiru àllaaxira ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Samb xaritu mboolem ko bëgg lu baax taalibe Serigne Habib ak Serigne Adama Sow da baax makkatal mukarram asalaamaaleykum. gaa yaa ngi tawaaf. waaw gaa yi ni ñu koy gisee nii ñu ngi nii di wër kaaba gi. ñu ngi wër kaaba gi. kaaba gaa nii sa ginnaaw ñu ngi wër kaaba gi rafet. kaaba gi heure boo fi ñëwee boo fi dellusiwaatee mu changé kaaba gi. loolu moo ma jaaxal sax. loolu yàllaay doxale noonu. yàllaay doxale noonu ndimbalu yàlla am solo heure boo ñëwee kaaba gi soppeekuwaat heure boo fi ñëwaatee dina wuteeg ni nga ñëwee woon déwén. loolu yàllaa ko def nit ñaa ngi tawaaf nii am na ñoo xam ne ñu nga jóge Chine am na ñoo xam ne ñu nga jóge Japon wala nit ñaa ngay photo ñii ngi wër kaaba gi ñii ngi ñaan am na ñoo xam ni da nga leen di yërëm ndax bu ñu ñëwee ba tiim kaaba gi danañu jooy yoo xam ni du tax sax dina tax sax duñu mën a def seen farata ndax kaaba gi ak yitu ak woote yàlla bu rëy bile maa ngi ñaan yàlla Alaaji Adama yàlla na fi daje jëwee maa ngi jaar boo féex na nag féex na lool mbokk yi bu leen déconnecté maa ngi ñëwaat bu leen déconnecté maa ngi ñëwaat tàggoo leen tuuti rek ñu dem maa ngi ñëwaat tàggoo leen tuuti rek ñu dem ahmadun maahi wa haashiruna nabiyu marhamatin tawbin wa multahami muhammadun sayyidul kawnayni wasaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami muhammadun sayyidun qaabat manaaqibuhu muhammadun jaaru wallahi lam yudami yàlla na defal jàmm. amiin Aji Samb moom doon bëggal soppeem yëpp ci barke Kaaba gi yàlla nangul ñaan yëpp ci barke Seydina Muhammad